kon buntu bi Cheikh Mouhamadul Bachir radiyallahu taala anhu mi ngi ciy leeral juróom-ñeenti étape yi nga xam ne moom lañ tuddee al maqamatul yaqin. sëriñ Basiiru nee na kon nu yaatal aslëf ci loo xam ne gaa yu baax yi wasaare woon nañ ko ci ay junju ci xaal yi ak maqamaat yi, mu ne ngir barkeelu ci ak wettali aji tedd ji jàng téere bii muy Minanul Baaxil Xadim. mu ne may yaakaar nag ci yàlla sunu borom subhaanahu wa taala mu boole ñu ci diiwaanub gaa yu baax yooyu, di yaakaarit ci yërmandeem mu dekkal nu ëllëg nu bokk ci mbooloom gaa yu baax yooyu, bokk ca ñay ànd ak ñoom ëllëg. yàlla na nu ko yàlla defal te mu doon lu sax àdduna ak alaxira. mu ne boroom xam-xam yu ragal yàlla yi te taqoo kalimatu taqwa muy ragal yàlla ak di def lu baax ci xéewalam yi, nee na gaa yooyu de boroom xam-xam yi jàngee ci ñoom wax nañ ne maqaamaatul yaqiin yi juróom-ñeent la. te nee na mboolem bànqaasi mbiri way ragal yàlla yi seen cosaan mi ngi ci maqaamaat yooyu. Cheikh Mouhamadul Bachir nee na lii tàqale xaal ak maqaama nag boo xoolee yëg-yëg bi ngay am ci waxin wi rek dala koy junju. mu ne ndax li ñuy wax xaal li waral ñu tuddee ko xaal mooy soppiku gi nga xam ne daf koy soppi ak li muy wuute, loolu moo waral ñu tuddee ko tur woowu. mu ne maqaama it li tax ñu tuddee ko noonu, maanaam li tax ñu tuddee ko maqaama, nee na mooy lim doon lu sax akuk dëgëram moo waral tur woowu. mu ne xaal nag lu bari ci sëriñu tasawuf yi nee nañ mayug yàlla lay doon ci ab jaamam, waaye doonut loo xam ne lees di fàggu la. donte nag murit bi bu sooboo saa su ne mën na yëg ay wuññiku ci mbir yi, ak maj suub bi nga xam ne moom xaalam ma nga bawoo ca lu ko sun borom defaloon ci azal. nee na xaal nag day doon loo xam ne day faral di dal ab murit ci mbetteel, maanaam du doon loo xam ne daf koy programmer. mu ne bu xaal ji dikkalee murit bi nag dina ko indil ak dégg wala yëg-yëg yu ko dikkal gu jige ci sunu borom subhaanahu wa taala. man na koo dikkee it ak bëgg yàlla gu tar, wala cant goo xam ne cant gu jégg daye lay doon ci xéewali sunu borom yi, wala ak ragal yàlla. loolu nag day yëngal xemmemteefu murit bi gën koo jëmee ci jege boroomam ak yéeg jëm ca moom, di ko gën a yóbbu ci liñ naan tamakkun muy ak dëgër aku góolu ca boroomam. sëñ Basiiru nee na yëg-yëg yooyu nag bu yàggee wala muy faral di am lu bari, day dem ba sax ci murit bi daldi mujj nag doon aw melo ci moom, doon it bànneex boo xam ne bànneex bu rëy la bu muy yëg. bu saxee ci moom ba yàgg nag day mujj nekk maqaama ci murit boobu. kon loolu mu wax liñ ciy déggee rek mooy xaal day doon loo xam ne day gaar ab murit, waaye nekkul lu muy programme. bu ñëwee day jaar rek jàll, waaye nag bu dee ñëw lu bari ba mujj sax ci moom, loolu day daal di doon maqaama ba mujj doon loo xam ne daf koy jikkoo. moo tax sëñ Basiiru wax ne xaal mayug yàlla la goo xam ne ci la ñuy yéegee ngir àgg ca maqaama ya, waaye maqaama nag moom lu ñuy fàggu la, te ci ngëm ak topp sunna ak jëf ci lees koy fàggoo, ndax jëf moomu mooy meññi xaal. mu ne boo ko doon misaal day mel na rek ku taxaw ci ab buntu lu yàgg di fëgg ngir bëgg ñu ubbil ko. mu ne bu fëggee lu yàgg ba ñu ubbil ko buntu ba nag, loola day daal di wuññi ci moom jàqare, dindi ci moom ay kumpa. kon day mel ne ab murit bu saxee ci jëf di def lu baax saa su ne, day mel ne kooku mi ngi fëgg ab buntu bi yiw. buñ ko ubbilee buntu booba rek, loola day daal di jur xaal joo xam ne da koy daal di tàmbalee yëg. mu ne moo tax sun borom di wax ci alxuraan naan wa man yu'min billahi yahdi xalbahu. mu ne ku gëm yàlla ku ne yàlla dina jubal sab xol. mu ne ba tey sunu borom wax na ne in tattaqullaha yaj'al lakum furqaanan. bu ngeen ragale yàlla, yàlla dina leen jox xam-xam buy tàqali dëgg ak i neen. nee na it wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxrajan. képp ko ragal yàlla, yàlla dina ko defal ab génnuwaay ci lépp lu dul noona. mu ne ragal yàlla nag mooy ngay yëg ci sa xol màggug yàlla ak di ko wattandiku saasu ne. mu ne te bu loolu saxee ci ab xol,
dina indil borom saa su ne muy ragal a wuuteeg yàlla ci dara. moo tax bu ko yàlla yee ci loo xam ne lor da caa nekk daf koy daal di bàyyi fa saasa ngir mucc ca lor ja te dootu ko jege fenn it li feek mi ngi ànd ak sagoom di jafandu bu dëgër it ci lépp lu koy may ak wóolu ak luy tax mu déggoo ak boromam saa su ne. sunu borom it xamal ko ne foofu ma la awloo lépp luy njariñ ma nga ca mu daal di doon ku xeer lool te farlu lool ci jéem a jot ci njariñ yooyu ginnaaw bi ko yàlla xamale ak di daw saa su ne lépp lu koy lor. mu ne kon lii nag di nga ci xamee ne ak yëg dina jiitu ak xam. moo tax bu yàlla jiitalee ragal ko ci xam mooy li may wax naan wattaqullaha wa yuallimukumullah su boobaa dégg maanaam aaya boobu dina yomb. mu ne boo xoolee ci ñaari baat yooyu muy wattaqullaha ak wa yuallimukumullah di nga xam ne ñaari baat yu tàqalikoo la nga xamee ci ne kon ak yëg xam-xam la ci xeeti xam-xam yi waaye nag li muy mbir moo xam ne daa sew lool te doon lu kenn mënu la fàggu moo waral des koy tuddee ak njub wala ak gindee wala ak leer te baat yooyu ay baat yu jege wala ay maanaa. mu ne xeetu xam-xam bi nga xam ne yàlla ko warlul ab jaamam nag mooy xam-xam bi nga xam ne da koo leeral ci làmmiñ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nu coy xamee ci naka la nuy wattandikoo li ñu ragal ba mën a àgg ci li nu bëgg. mu ne xam-xam bii nag mooy xam-xam bi am njariñ bi nga xam ne ci la gaayu tedd yi di njëkkante te ci la ñuy yéegee ci yàlla te ci la seeni daraja di rawante. mu ne kon na nga xam ne nag njaal bennu maqaama yi murid yi ba ca njëkk mooy tuub, ba ca topp mooy muñ, ba ca topp mooy sant, ba ca topp mooy yaakaar, ba ca topp mooy ragal, ba ca topp mooy dëddu maanaam dëddu àdduna, ba ca topp mooy wakiirlu maanaam wakiirlu ci yàlla, ba ca topp mooy gërëm maanaam gërëm dogalub yàlla. mu ne maqaamaat bi ci mujj nag mooy bëgg maanaam bëgg yàlla mbëggeel goo xam ne moom yàlla rek moo koy jagoo. loolu nag mooy juróom-ñeenti maqaamaat yi nga xam ne moom la ñuy woowee maqaamaatul yaqiin. sëñ Basiiru mu ne maqaamaatul yaqiin yii ma la limal nag benn bu ci ne mooy jur morom ja ndax nee na bu maqaamam tuub wéree te sell day indil borom mbir yu neex yu muy yëg ci ab xolam yitteem daal di gën a yëkkatiku. bu ca saxee nag ba tàmm ko da koy daal di yóbbu ca maqaama ya gën a kawe nga xam ne noonu rek lay wéyee. maqaama bu ci murit bi àgg rek ba def ca la mu ca war a def loolu da koy yéegi ca maqaama ma ca topp bana muy àggee ca njobbaxtan la gën a kawe ci maqaamaat ya te mooy maqaamam almahabbatul xaas muy bëgg yàlla mbëggeel goo xam ne mbëggeel gu wér lay doon te moom yàlla rek moo koy jagoo subhaanahu wa taala. mu ne bu murit bi àggee foofu nag xaal moo fay des ci anam yu wuute nag lay dikkee li feek mi ngi wéy di jaamu yàlla ak di jëf lu baax ngir yokk ab yoolam ak di gën a jege boromam ak am cër ba mu yellool ca moom subhaanahu wa taala. mu ne waaye lii nag dees koy nangu rek te bañ koo weddi lees di xam la it te deesu ko tudd na ko waykat ba waxee woon rek ka ñuy wax ibnul mu'taz ndax dafa waxoon ne xad kaana maa kaana mimma lastu azkuruhu fa zunna xayran wala tasal an il xabari. nee na bali am amee daal ci la mbir xew moo xam ne duma ko mën a wax mukk. loola nag jàppal ne aw yiw rekk la waaye bul ma ci laaj benn xibaar. sëñ Basiiru nee na maqaamam tuub bu wéree ba noppi nag su boobaa ci ngay tàmbalee di jihaar ak sa bakkan ak di ko nattu ak di ko fuglu ak di sàmmoonteeg moom ba mujj nag muñ daldi dugg ci xaalam ak maqaamam. gërëm dogal bi yàlla ak i maqaamam daldi dugg ndax ku dul muñ lu bari du mën a jihaad ak bakkanam ndax boo xoolee baatub jihaad sax mi ngi jugee ci aljuhdu bi nga xam ne mooy firi coono. kon mujaahid bi nga xam ne dafay jihaad ak bakkanam mooy ki nga xam ne bépp noon bu ko nar a yàqal diggam ak boromam day xeex ak moom jañ ko bam sori ko. te noon yooyu nag noon ba ci njëkk mooy bakkan mi nga xam ne moo gën a jege doomu aadama muy an nafsul amaara bis suu bakkan bi nga xam ne cib safaan rek lay xiir borom. nee na noon ba ca topp it mooy noon bi nga xam ne sa dëkkandoo la muy àdduna mi ak i woram nga boole ci it yeneen noon yi nga xam ne yéen a bokk àdduna bi muy mbindeef yi nga fi nekkal. mu ne waaye ñoom ñépp nag noon bi leen ëpp doole te gën leen a tar gën leen a diis gën leen a xam fuuf na muy def ba indil murit bi ay musiba te ëpp leen ay pexe fuuf te dàq leen a war nee na noon boobu nag mooy seytaane. mu ne murit bi nga xam ne dafa taxaw jonn ci xeex ak noon yi faw mu farlu lool ànd akuk dogu
muy dogug biir ak woogu jëm ci jaamarloo ak noon yooyu, te doon ku ñeme aw ay te yeewu lool nag ci ràññee li koy amal njariñ ak li koy lor, ndax jihaari bakkan jiikat moo gën a tar fuuf jihaat ci ngànnaay, ndax jihaat ci ngànnaay moom ñaara ciy am, ki koy def day rey wala ñu rey ko rek mu jeex tàkk, te ñaar yooyu yépp nag am na ak nooflaay ci àdduna ak ci àllaaxira wala mu am nooflaay ci àllaaxira. moo tax sunu borom di wax ci alxuraan naan hal tarabbasuna bina illa ihdal husnayni, ndax du da ngeen di neggandiku ci nun lu dul lenn ci yaar yu baax yi, muy dàq seeni noon jël seen alal wala dem àjjana. mu ne te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne yàlla sunu borom de warlul na àjjana képp ku génnee këram ngir jihaar ci yoonu yàlla, ngir yëkkati ak dëggal kàdduk sunu borom gi, wala sax kooku sunu borom warlul ko delloo ko këram ga mu jóge woon ànd ak la mu am ci biyool ak màng. mu ne xaddis boobu nag Buxaari ak Muslim ñëpp nettali nañ ko. Sëñ Basiru nee na jihaad ji nag mooy xeex ci ngànnaay, nee na la cay maye ndam dëgg mooy nga fexe ba def jihaad ju njëkk ja, te mooy fexe ba not sa bakkan, ndax nit bu xësee noot bakkanam rek leneen lu ñëw day daal di doon lu woyof ci moom. mu ne xoolal nag li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tontu woon keroog bañ ko laajee ne ko yow yonent bi yàlla bi, ndax kii xeex ngir jom wala kuy xeex ngir ak njàmbaar wala bëgg rek nit ñi gis ko, ana kan moo ci nekk ci yoonu yàlla dëgg-dëgg ci ñooñu? nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tontu leen ne leen ki nekk ci yoonu yàlla dëgg daal mooy ki nga xam ne day xeex ngir yëkkati baatub yàlla bu kawe bi muy kalimatullahi al-ulya. Muhammadun